saabal tomb kom mooy am mbégte di leen gunge ci weeru koor wu tedd wii ak ay jataay yu xam-xam yu ama am solo ngir dundandook yéen weer wu sell wii altina bu jot bu fukki waxtoog juróom tegalee fanweeri simili di ngeen am seen wépp waxtaanu koor ngeen di ci ànd ak al imam Abdul Qadir Jaxate maktabatu Touba Bogo waa kër Serigne Fallou ku bëgg ay kaamil fanweeri xaaj juróom-ñaari xaaj wala ay dolli xasida yu rafet lool seetil waa maktabatu Touba Bogo waa kër Serigne Fallou Baye Sall Touba wala nga woo leen ci 76 395 60 09 wala ci 77 395 60 09 maktabatu Touba Bogo waa kër Serigne Fallou moo leen di may seen waxtaanu ko شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن bokk yi ni teewlu ci seen yëglekaay bi jiitu ci làkku wolof muy saabal tomb kom noo ngi leen di nuyu bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah nuy am mbégte ci dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waxtaanu koor di am altine ju jot ci kàddu gi yéene gi ànd ak seen mbokk Jili Abdou Khadir Jaxate al imam ci xarala gi ngeen ci ànd ak seen mbokk sëñ Saaliwu Njaay Tuuba noo ngi leen di ñaanal yàlla mu defal leen jàmm ak tawféex di ko sàkku it ci yéen noo ngi tatagal gan gu tedd gi di weeru koor di ko yaatal tey ñaan sunu borom may nu pastéef dunu ko mën a berndeele ay jaamu yàlla te mu nangul nu lépp lu nu ci jëf ci aw yiw te jéggal nu sunuy rëcc-rëcc amin saabal tomb kom tey nag nu bëgg a waxtaane koor ak i atteem woor nag sunu borom moo ko farataal ci jullit ñi ci yaxub alquran bu leer boo xam ne li feek alquran mi ngi fi day wéy di fi nekk sunu boroom dafa wax ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla farataal nañ ci yéen woor ni ki nga xamee ne noonu lañu ko farataale ci ñi leen jiitu woon ndax ngeen mën cee jële ak ragal yàlla waaye sunu boroom koor da ko jagoo maanaam da ko def mbirum boppam jële nañ ci sëñ Abi Hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu jële ci yonent bi yàlla na yàlla doole ko xéewal ak mucc mu wax ne doomu aadama de lépp lu mu jëf rekk moo ko moom jëfam la ba mu des woor nit ki bu ko defee man la ko defal man boroomam te it maa koy fayal sama bopp te it ki woor xetu gémmiñam lu mu soppiku moo gën a neex fi man gëttug misk li a tax nag seen yëglekaay bii di saabal tomb kom fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi yépp di leen indil ay waxtaan yoo xam ne day aju ci attey koor yi nga xam ne jullit bi waru koo réere waaye dafa jaadu ci moom mu xam lu ko waaye it xam ko xam gu wér jataay bi nag xam naa ne ngir mu gën a yomb ci ki koy teewlu dañu koy def jataayu laaj ak tontu nga xam ne day am laaj yoo xam ne dañu koy laaj ba noppi tontuwaat ko ngir kiy déglu man cee gën a jariñu waaye man ko it gën a gaaw a jàpp noo ngi ñaan sunu boroom mu defal nu ak ubbiku ba lépp loo xam ne leeral nañ ko ci rek mu nekk lu leer nañ ñi nit ñi it man koo jariñoo sunu boroom boole nu yool bi nun ñépp te defal nu ko te sunuy téeree jëf lan mooy maanaam baatu bu woor ci làkk ak ci waxin maanaam baatu woor bu ñu ko waxee ci làkk
dañ ciy jublu rek nit ku téye gémmiñam noppi nga xam ne nanguwul a wax ak kenn kooku bu dee ci làkk la dañ naan dafa woor maanaam dafa woori wax niki nga xamee ne noonu la ko Maryama soxna Maryama waxee woon ci alxuraan bi nga xamee ne nit ñi ñëw nañ di wax ak moom di ko laaj mu ne leen man kat dama nadira wooral sama boroom kon tey duma wax ak kenn kon nit ki bu téyee boppam noppi bañ a wax ak kenn kon ci wàllu làkk mën nañoo wax ne moom day dafa woor bu dee nag ci li ñuy tuddee waxin ndem mën nañ koo tuddee noonu ci gisinu sariya dañ naan sariya moom li mu jàppe koor nga xam ne bu tuddee baatu woor li mu ci jublu moom sariya mooy jullit bi nga xam ne kàllafe na te am xel téye boppam ci mbooleem yi nga xam ne mooy bànneexu biir ak bànneexu pëy li ko tàmbalee ci penktal fajar ba keroog jant di soo ànd ak nag mu yéene ca jaamu yàlla ci sartu mu wéet ci mbooleem terey sariya lan mooy ab àtteem moom woor ab àtteem mooy warteef la warteefi jëmm la ci jullit ñépp bépp jullit boo xam ne kàllafe na maanaam togg nañu ko jëf te ànd nag xelam te man ko woor warteefu jëmm la ci moom mu def ko yenn saa yi nag moom woor mën naa nekk lu ñu sopp lu mel ne woori naafile yi lu mel ne woor bisub altine wala woor bisub alxames ci ayu bis ju ne wala woor bisub arafa ci ki nga xam ne ajiwul màkk ak bisu fukkeel ci weeru tamxarit waaye mën naa dikki it moom woor nekk lu xaraam niki woor lu mel ne bisub tabaski wala bisub korite yooyu dafa xaraam wala woor bisub sikk naka noonu it mën naa ñëw moom woor nekk lu ñu sib maanaam tere goo xam ne yëggul ci xaraam waaye dañ koo sib lu mel ne tànn benn bis rek muy tànn bisub àjjuma rek di ko woor wala tànn bisub gaawu rek di ko woor wala woor bisub arafa ci koo xam ne dafa aji màkk lan mooy ponki koor maanaam ay wartiifam moom woor ponki koor bariwul yomb naa jàpp ñaar rekk la ba ca njëkk mooy yéene ñaareel ba mooy téye sa bopp ci lépp loo xam ne mën naa yàq koor ka tàmbalee ko ci penktal fajar ba ci sowuk jant sunna yi it ñett la moom it yomb nañoo jàpp muy gaaw a dog ginnaaw ba jant bi sowee ak yéex a xëdd ci guddi gi njëkk fajar di jot ak téye saw làmmiñ ak say cër ba doo ci def jenn wax walla jenn jëf ju doyadi joo xam ne mën naa wàññi sa tuyaaba lan mooy àtteb yéene woor ak béréb bi ñu ko war a defee ak waxtu wi ñu ko war a def yéene ab ponk la ci mbooleem jaamu yàlla yi munta ñàkk ci jaamu yàlla moom yéene te it jaamu yàlla munta wér ci lu dul yéene béréb bi ñu koy defee nag moom yéene mooy xol yéene ci ab xol lañ koy defee waaye nag sopp nañu nit ki tudd ko ci làmmiñam ngir mu mën koo fas ci ab xolam bu dee maanaam yéene nag ci woor dañ naan mooy nit ki fas ci ab xolam dogu ne dina bàyyi lépp loo xam ne moo aju ci lekk ak naan ak
bànneexu ci am pëy ci bëccëgu bis bi mu dëgmal te jublu ca topp yàlla. kon jullit bi saa yoo xamee ne mi ngi ci guddi bu yéenee ne suba kat fas naa yéene woor, muy dogu naa ci bàyyi lépp loo xam ne lekk la ak naan ak bànneexu ci am pëy ngir jëmmi yàlla, def ko ngir topp yàlla, kooka yéene na. yéene jooju nag nit ki bu ko xasee def li ñuy wax jax-jaxal ci ab xolam dootul mënatee nekk. kon nit ki saa yu yéenee ci guddi gi ne suba ak jàmm fas naa yéene woor rek, kon bu boobaa yéene ja dog na. ginnaaw ba it jax-jaxal ak yu ne mel bu ca amee it du tax yéene ja yàqu. waxtu wi nga xam ne nag ci la ñuy yéene woor mooy bu jant bi sowee ba keroog fajar di xar. kon bu jant bi xasee so ba nga dog sa koor ba noppi, yow muy woor weeru koor, bu la neexee mën ngaa daati yéene woor bis ba nga xam ne moom la ñu dëgmal. waaye nag weeru koor moom bu dee ci ngirum Malik ak jàppandal am na ci, muy nit ki kat may nañu ko bu weer wi feeñee rek mu daal di yéene woor weer wépp, nga xam ne dañuy sopp rek guddi gu jot mu yeesalaat yéeneem. waaye bu ko fàtte woon sax nga xam ne yeesalut yéene ja bu xëyee dina mën a woor. lan mooy àtteeb ki nga xam ne dafa yéene ba noppi daal di lekk wala mu naan ci guddi gi, ndax dafa war a yeesal yéeneem am déet? déedéet, nit ki moom saa yoo xamee ne yéene na woor suba ak jàmm, li feek fajar xarul bu ko neexee mën naa lekk mën naa naan. nga xam ne lekk googi mu def wala naan googi mu def du tax ñu naan ko da ngay yeesalaat sa yéene, déedéet. kon nit ki saa yu yéenee ci guddi gi rek yéene ja tàbbi na, donte dafa lekkaat wala mu naan. ndax woor dina war xale boo xam ne am na juróom-ñeenti at? woor warul xale wala ñu ne warul ci gone, lu dul ne nag dafa jot màndarga yi nga xam ne ci lañuy xamee ne kii kat kàllafe na, maanaam togg nañu ko jëf. te màndarga yooya ya ca gën a siiw mooy gént. gént nag góor ak jigéen ñoo ci yem, xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi ñoo ci yem. képp koo xam ne daa gént di jaxasoog jigéen bu dee góor, wala di jaxasoog góor bu dee jigéen, wala bu dee jigéen mu gis li ñuy wax dereti mbaax, kon bu boobaa togg nañu ko jëf, maanaam kàllafe na. wala ku góor wala ku jigéen saa yoo xamee ne am nañ fukki at ak juróom ci ati weer wi. kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne moo gën a siiw ci màndarga yi ñuy xamee ne kii kat ku majeur la. kon nag bu fekkee ne xale bi màndarga yi nekkul ci moom, kon bu boobaa woor nekkul warteef ci moom. waaye nag dañuy bëgg kilifaam di ko digal muy woor ci ginnaaw bi nga xamee ne am na juróom-ñaari at, nga xam ne dëgër na te it ràññee na lu bari. kon xale bi rek ñu ngi koy digal ci muy woor ci bu amee juróom-ñaari at. naka noonu it ci lañ koy digalin muy julli. waaye nag bu dee woor moom dañu ci def ak jàppandal ci gone yi, waaye kenn du leen ci forcé, ndax woor daa bokkut ak julli. woor moom daa xaw a diis, moo tax gone gi mën nga koy soññ rek ci muy woor, wut yoon woo xam ne boo ko ca tegee dina tax muy góorgóorlu di woor ndànk-ndànk ci kem kàttanam, waaye nag bu ko ca forcé di ko ca dóor ak yu ne mel. ndax gone gi nga xam ne dafa ràññee
maanaam xàmmee ndax bu bëggee woor day yéene wala déet. waaw gone gi nga xam ne ku amug ràññee la xam ne yeewu na bu fekkee ci weeru koor la bu bëggee woor day fanaanoo yéene ja ndax yéene ji ab sart la ci joxe farata ji ak donte woor gi mi woor moom gone gi nekkul farata ci moom. lan mooy njariñul woor wala ñu ne lan mooy njariñul koor? njariñ yi nga xam ne moo nekk ci woor wala njariñ yi nga xam ne moo nekk ci koor bari na loolu mënee su ko lim, waaye doyoon na sëkk rek ñu ne koor daara la, daara juy jàngal aji gëm ji jaamu yàlla, di ko jàngal jikko yu baax, di ko jàngal it ak muñ. nga xam ne bokk na ci li gën a ràññeeku ci weer wi muy weer la woo xam ne day jàngale ak muñ, te sunu boroom wax na ci alxuraan ne danañ jotal muñkat yi seenu yool ci lu dul ak regle. koor nag daa bokk ci am njàngaleem mi ëpp solo moom mi def ci nit ki muy muñ, waaye bokk na ci li muy def ci nit ki moom woor mooy da koy xamal kóolute, maanaam day tax nit ki mën a nekk ku ñuy wóolu, da koy jàngal ak maanute akuk doylu. nga xam ne tey nit ki mi ngi woor mën a tëju ci néegam, mën a lekk, mën a naan te kenn du ko gis, wala ñu ne menn moroomu doomu aadamaam du ko gis, waaye lu ko lekk gi jege-jege ak lu ko naan gi jege-jege moom ki woor am na ca ak maandu ak kóolute ba du ko jëfandikoo. kon loolu dafa bokk ci bind yi nga xam ne woor da koy jàngale, da koy def ci nit ki, te mel ne ne jikko jooju bu ñu ko jëlee woon ci weeru koor ànd ak moom ci mbooleem weer yi des, kon dund gi dina gën a ñoŋ. waaye it dafa bokk ci li nga xam ne woor da koy jàngale muy bàyyi xel sa borom ci lu feeñ ak ci lu nëbb. nga xam ne ki woor bàyyi gi mu bàyyi mbooleem xeeti ñam yeeg xeeti lekk yeeg ak i bànneexam ak yépp, bàyyi gi mu ko bàyyi def ko ngir kenn ku dul ngir boroomam rekk moo tax mu def ko. bokk na ci yi nga xam ne làq na ko ci ay njariñ moom koor muy day dëgëral ak cofeel ci diggante nit ki ak boroomam, waaye day def ci nit ki ak dogu, ndax nit ki ñi mu amee ak dogu ci ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk def dara luy yàq kooram ci diiru bëccëg bi, not ci bakkanam, loolu ak dogu dëgg la. dogu googu nag dafa bokk ci li nga xam ne koor da koy jàngale, da koy def ci nit ki. waaye bokk na ci yi muy def ci nit ki moom woor muy day dolli yërmande ak ñeewantu gi nga xam ne moo am ci diggante nit ñi. waaye jihaadu nafsi la, maanaam xeex ak bakkan la moom koor, ndax dañuy wax ne bakkan nit ki mënu koo songe lenn ngànnaay ba gañe ko lu dul ab xiif. kon nag koor dafa nekk xeexukaay bi nga xam ne nit ki mën na cee xeex bakkanam ba not ko. waaye it dafa nekk loo xam ne moom koor day dammu yëg-yëg bi nga xam ne nit ki mën na koy am ci jigéen di ko ittewoo yu na mel. moo tax yonent bi yàlla na yàlla dolli ko xéewal ak mucc da daan dénk sëyeeful yi ne leen ñu takk jabar, ñu takk soxna bu fekkee seen am-am wala seen man-man matewu ko, mu di leen dénk ñuy takkook woor, ndax nee na mooy jumtuwaay bi nga xam ne moo mën a damm seen bànneex, moo mën a damm seen yëg-yëg.
bokk na it ci ay njariñam moom koor day dolli tuyaaba day dolli aw yiw ni ko yonent bi yàlla dolli ko xéewal ak mucc waxe rek wax ne doomu aadama bi lépp lu mu def dañu ko koy fay ab fukkeel maanaam jëf ji mu jëf benn yoon fukk lañ ko cay fay waaw yépp tuyaaba joo xam ne def na ko dañ ko koy fay fukki yoon bu dee nag ci koor la ko defee ci weeru koor mën nañ ko koo fay ba juróom-ñaar téeméer jëm kaw mën nañ ko koo fay ba juróom-ñaar téeméer jëm kaw kon gis nga ne kon woor day doon tuyaaba ndax bu fekkee ne yeneen weer yi la nga xam ne nekkul ci weeru koor boo defee lu baax fukkam rek lañ lay fay waaye nag bu dee ci weeru koor boo defee lu baax mën nañ la koo fay juróom-ñaar téeméer yoon jëm kaw jëm ci lim boo xam ne kenn xamu ko ni nga xamee rek noonu la ko sunu borom waxee woon ne woor maa ko moom maa koy fay ndax aji woor ji dafa bàyyi lekk ak naan ak bànneex ngir sama jëm kon nag koor maa ko moom te maa koy fay moo tax fay gi nga xam ne moom la sunu borom di fay aji woor ji kenn xamul nu mu toll moom rekk moo ko xam moom sunu borom waaye woor it dafa nekk ab pakk maanaam pakk la boo xam ne day dox diggante nit ki ak sawara day aar nit ki ba nga xam ne du mën a dugg sawara du mën a tàbbi sawara yonent bi yàlla na yàlla dolli ko xéewal mu ci wax na ne aji woor ji de am na ñaari mbégte yu koy xaar mbégte bu njëkk mi fii ci àddina la mbégte mi ci des ëllëg la mbégte mu njëkk mi mooy bu demee bay dog dina am foofu mbégte mu sunu borom di roof ci ab xolam mbégte moomu kenn du ko am lu dul kuy woor waaye it dana am mbégte mu rëy rëy ëllëg buy dajeek boroomam waaye bokk na ca it sunu borom xet gi nga xam ne mooy génn ci gémmiñu aji woor ji neex gi mu neex ci moom ba gënal ko gëttu misk loolu rek lu rëy rëy la kon bokk yi ñuy teewlu ci yëglekaay bi jiitu ci làkk wolof di saabal.com mel na ne li nu amoon ci waxtu jeex na noo ngi ñaan sunu boroom mu defal nu ak dégg ak topp te lépp lu nu fi wax sunu boroom defal nu ko aw yiw te tasaare ko ci mboolem xeetu yonent bi yal na yàlla doole ko xéewal ak mucc ci kàddu gi seen mbokk la woon Jiili Abdou Khadir Jaxate al imam ci xarala gi seen mbokk sëñ Saaliwu Njaay Tuuba noo ngi leen di jox dig daje altine bii nu jëm ndem soob na yàlla.